Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. bare na kuy wax dundam ànd naag dal fekk dundam yëpp ay musiba la waaw dund bu ànd ak dal du ci xëy am dépense déedéet te ñu bari def nañu mooy tax mu ànd ak dal du ci tëdd nelaw déedéet dund bu ànd ak dal mooy lan mooy ci am kilifa gu mot kilifa jeex na muy dund bu ànd ak dal xamuloo Cheikh nee na dafa rëbb te bu ne dafa rëbb day mel na la yàlla ni fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yurauna wa yamnauna al maun façon boobu la nee na dafa rëbb ku am kilifa ba pare di ragal wax na dëgg Cheikh nee na dafa rëbb ku am kilifa ba pare di ragal bu dee kilifa gu mat kilifa lu la mënta engagé boo tuddee turam woo ko war na la wuy nooy ragale moo tax mu ni rëbb naa ko am kilifa ba noppi di ragal kilifa gu mat kilifa ba pare nga tiit motul kilifa bu motee kilifa lu situation ba changé lu ñu la encombré lu ñu la attaqué bis boo ko tuddee gis résultat waaw ndax moo lay pousse ca ginnaaw attaqué ña la doon attaqué te du jug fa mu toog loolu moo tax ma ni ko yow kese yaa ñu doy ci kilifa gu mat kilifa waaw Cheikh Tidiane ku la attaqué ak ku mu mënta doon laa wax ak ku mu mënta jógee nga doyloo ko moom Cheikh Tidiane mu leer ni doyloo nga ko mu nangul la sa taalibe nga tudd ko attaque boobu ñëw ñu jëme woon sa kaw dellu seen kaw ñoom waaw te du tax muy ñëw di leen attaqué du tax muy yabal nit fa mu toog la koy réglé loolu mooy kilifa gu ma kilifa nee na boo amee ilmul yaqin li jiitu ci yow mooy sa jëmm day leer nañ sa jëmm buy leer mooy dund bu ànd ak stabilité mooy benn bi jiitu Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar